jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doo rek lu tolloog 70 000 diplomates sénégalais nekk rappal boo xamante ni rek kii di ministre Yassine Fall daal dina koy yëkkati jamono ji nag mu mel ni rek ñu ci bëri daal ñu ngi signe rek wante réewuñ ginnaaw rek li tukkee ci ministre des affaires étrangères lu toll ci 70 000 diplomates sénégalais la ñu daal di consulter ba noppi rek gis te nag ay chef de bureau yoo xamante ni rek laale nañ ci wàllum koom-koom secrétaire ak li nga xamante ne moom mooy ambassade ci poste étranger bi nag daal dinañuy def ak pàttali ki nga xamante ne rek moom moo ko daal di def di ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères di woy turu Yassine Fall mu nekk dogal boo xamante ne rek jamono ji daal dinay jur nag ab coow ndax nag ñu ci bëri rek ña nga mer rek ba seeni bañ nag fegu mu nekk yëf yoo xamante ne rek nemmeeku nañ ko ca boobule bopp ministère ba tey rek ginnaaw message yu am solo yi nga xamante ne rek daal dinañ koy fàttali ci ab communiqué bu ñeel nag lii di poste diplomatique yi mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dinañ ci intéressé wu ginnaaw bu ñu gisee ne demande communiqué bi nga xamante ne def nañ ko rek ñeel composition njaboot yi nga xamante ne rek ñoom ñoo am yooyu les diplomate mu nekk mbir moo xamante ne rek ci wàllum étranger ak ci wàllum dem beek dikk bi état ci jëmi boppam nag dafa jëloon en charge ay billets d'avion yoo xamante ne rek ku ci nekk mën nañ ko may sa doom mu toll ci limu juróomi xale yoo xamante ne rek mën nañ see may mu nekkoon mbir moo xamante ne tamit dañ leen doon yombalal seen bagage ne lañ nag yëf yi nag jamono ji dinañu ko verser ci agent bi ginnaaw renseignement yi nga xamante ne suñu nattango yi l'observateur daal dinañ koy fësal ba tey journal bi nee na nag ñi mu concerné jamono ji nag dañoo daal di dugg rek ci ab njàqare dëgg ñeel caractère bu bett bi nga xamante ne rek jël nañ yooyu les mesures ngir wàññi nag lii di diplomatique yi bu ko defee ñu viser lépp loo xamante ne rek jafe-jafe la ci wàllum société bi waaye nag dañoo daal di dakkal rek paiement bi nga xamante ne rek doon nañ ko def saa su seen mission jeexee ci bitim réew mu nekk répercussion yoo xamante ne rek dafa ñeel seen scolarité doom yi nga xamante ne rek dañuy nekk nag en vacances ci at bu nekk au cadre bi daal dinay interroger wu rek ci rappel yi nga xamante ne rek daal dinañ koy effectuer ci mois de juillet du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngir dara ba lañ leen a raw